am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi ñi naan dóor nañ ma ñi naan def na ma nangam loolu tam ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee. ministre de la justice garde des Sceaux def na conférence de presse barki démb tontu na lu yaatu si mbir moomu du ma ci ñëwaat waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii dañ ma doon def laa te kenn mosul a dégg nga wax ko ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg du yoon rawatina wàllu torture Sénégal torture amu fi dana ma jaaxal lool suñuy police suñuy agent pénitentiaire ni ñu leen jàngalee suñuy policier gendarme ñu ne dañuy torturer ay citoyens accusation nag taxul ñu ne la ñu accusé am na waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk ñu ngi lay seet si say avocat ngi ñëw te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu ludul ñu indi preuve bu koy wone dafa tey sama xel te mënuma ko nangu ludul ñu indi preuve bu koy wone dafa tey sama xel te mënuma ko nangu ludul ñu indi preuve bu koy wone su boobaa nag effectivement enquête war na mën a am pour saytu loolu. kuir la ci ngay tudd 2 semaines de garde à vue. 2 semaines loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salive salive yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi pour nga bañ a nelaw. waaw pour nga bañ a nelaw door a gisee procureur mu wax lan. waaw bi ñu ma indee ci procureur li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee ma ne ko déedéet mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee ma ne ko déedéet waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee ndax nit ki moo xam boppam lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction directeur bi nga xam ne moo sant Dia mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat ma ne ko yàlla laa koy tawat waaye du yéen laa koy tawat mag doo ko jëlee këram andi ko toroxal ko jéngu ko jéng ay loxo loxo yi nii lañ ko def mel ni ku jàpp ponkalum criminel takkal la mën dañ la takkaloon mën nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man mu ne am ma ne koy xelaatu kenn laa am ko may sàkku ci moom muy Allah subhanahu wa taala directeur mu ngi may dégg man moom juge des léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo la fi indi ma ne ko déedéet mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko ay problème mu terrorisme lañ may tudd ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee moo tax xaw ma ko enquête yi nii la demee ba mu terminé li ñuy tuddee justice ak respect di droit humain amu fi ndax nit waroo koo dugal ci benn néegam moom dong man sama rek sama nekk ket gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24 Ablaye may ñëw laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw may leen ñu ñëw taxaw na le may leen dugg si leen ñu jege si leen ñu ne non ñun fii la ñu taxaw may leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen respect laa am ci sama réew te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal Ablaye gën a dañ ko war a wax. ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul sama visiteurs yi njëkk a ñëw dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipande ko mu ne ma non léegi waaye ñun danañ ci taxaw mais yooyu ñun fi amee jaaxal nañu xamuñ ko widdi ko complètement keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur directeur camp pénal taxaw ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso ñu weddi damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat bu fekkente ne lii may wax amul ket gu bon ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi bu amul yal na sama bakkan wuy ji boromam léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat juge d'instruction ne ma non fii parce que ñun suñu système waat bokku ci jamono boobu ñu jàpp ko te ñu ko jàpp xam nañu lii du dëgg ab àtteem moo ko wane première sortie imam Alioune Badara Ndao soo ko mënee après nga dem déglu ko dafa génn def discours ci kilifa yi ñu ko doon ruubeel naan ñii la bëggul ñii lay diir mbagg mu commencé ko ci Alaay Ibrahima Niass sëñ Touba Seydi Hadji Malick Sy ku ci nekk mu wax la moom nan la gisee woon dundinu nit ak nit nan lay def ba dundam ñoŋ ak nu ñuy def ba développé àddina bi maanaam set ci côté yëpp ñi nga xam ne ñoo ko bëggoon ñoo ko bañoon ngir information yi leen rajo yi doon jox ak télé yi ak nguur gi ñoom ñëpp dañu am gàcce après xam ne ki ñu doon présenté ak kii génn bokkul nga gis imam après ubbeeku ci àddina bi ñu bari intéressé ci moom. dama gént goo xam ne nag ñi jàppoon imam Alioune Badara Ndao ñoom xam nañ li may wax te billaahi wallahi wa tallaahi ñoom xam nañ ko gént la nag du luñ ma wax
imam kenn ci ñi ko jàppe woon ba fii may wax ak yow nii day jéggul imam Alioune Badara Ndao nee na moom dañ ko waxoon benn information boo xam ne ci gént gi dañ ko jox information boo xam ne ci ki muy jàpp ji maanaam ñu armé wu takku taxaw dem war a dal ci koo xam ne ñoom pour ñoom ab terroriste bu yori ngànnaay bi ñu demee fekk imam nekk kenn ci soxnaam bi ñu yëgloo imam ni leen may leen ma defaru bi mu defaru pare nee na bi mu duggee ci biir nekk imam bi dafa jooy mais nee na comme dafa moom day jëfe ordre mu def liggéeyam yóbbu waaye ci gént gi nee na ba fii may waxee ak yow ba bi imam faatoo moom ci boppam toujours day tuur ay rangooñ di wax ne est-ce que yàlla dina ko jéggal imam mi mu jëli woon ndax li ñu ko doon wax du dëgg information yi ñu ko joxoon ci kii du dëgg du luñ ma wax nag lu ma gént la te waxtu lu ma ci gént dëgg la waaw lu ma ci gént dëgg la te ñi jële woon imam ñoom xam nañu loolu kenn waxuma ko nag kon imam maanaam nit la rek kenn exemplaire bu war a wane ni am na injustice bu am bu wér ci ñi ñuy jàpp ñi yor suñu prison yi nag ku ci yàlla joxaat réew mi bu ñëwee na saytu loolu di xew ci kaso yi mais am na lu fay xew lu metti Aïssata Tall Sall sax di wax naan ay torture gis nga torture yi ñaari torture dafa am gis nga brigade yi ak commissariat yi yëpp dañuy torturer te man loolu témoin laa ci parce que man le 4 juin dañ maa jàpp 4 juin mooy fekk booba booy yëpp ñu ngi leen def garde à vue defeeree guñ leen man gis naa ñuñ damm dóor bañ damm gis ñuñ damm seen i bëñ gis ñuñ toj seen i bët gis sax kuñ yàq ay awraam sawukaayam weq sawukaay ba yàqu ma nga woon Rëbës ñëpp di xam nañ gis ñu man fa ma newoon muy central am na ñoo xam ne maa plaidé bañ dem faji leen parce que seen loxo dafa damm ba noppi ñu bàyyi leen ci violon bi nga xam ne buñ fa fanaanoon fanaanaat fa seen loxo yi day nëb waaw ma ne leen lii du yoon kii dafa damm ñu naan non lii dafa neew yi ma ne leen daf kii damm la def ba mu demee dañ ko kooka sax pavillon lañ dajee central lañ nekkoon bañ demee pavillon lañ ko mujj andi dañoo xotti loxo bi yóbbu ko principal xotti loxo bi ñëw def ciy fer ak yeneen booy yoo xam ne doo xam fuñ mujj mais torture yi moom c'est vrai te dund naa ko central man kenn torturé wu ma waaye nag gis naa ay nit ñu jàpp torturé leen te mën naa laa wax diw ak jiw ak diw bay na géey bu génnee nga laaj ko fekke na ko dégg bay na géey bu nitu dëgg li ma xamal ne du central donc mooy biñ demee kaaf ni détenu yi toll daanaka noonu la blessé yi toll dañ ko leen jàll ñoom nekk fee daanaka mat téeméeri nit ñii dañ leen yanu bu ñuy dox ñii ña nga band loxo bi Ablaye Touré dañoo damm tànk bi damm loxo bi toj bopp bi am na keneen ku ma gis mu ne ma ay paaka lañ ko jam te nee na ay takkare la ko def am na keneen ku ma gis dañoo jël xawma kuur la wax nee na xamul lu mu waaye lu mel ne yat la dóor ko ba yax yi mokk yooyu yëpp dafa am ma fekke ko gis ko dund ko donc kon lii imaam Ndao wax dëgg la lii gone yi di wax dëgg la dañuy dóore di damme di fàdde loolu première torture la deuxième torture mooy Rëbës na muy xate avant amad yi di am ñu mën a dem ba Rëbës benn nit mënatoo koo dugal biir Rëbës parce que fees na ba kenn mënta duggati kon nit ñi nekk ci biir yan condition lañ nekk loolu luñ mat a wax la donc nit Sénégal dañuy torturer nit ñi ci fi ñu lay dugal di la jël ay di la def di la torturer tamit ci violence di la dóor di la wéq di la damm di la saaga ndey di la blessé loolu mu doon dénoncé yi moo nekk fii ba tey kum neex nag nga nekk ministre taxaw di ko weddi mais dëgg la